xutbul maktum ay bokkam dañ koo takkal soxna jox ko si biiri mbokkam mu yor ko diir soxna si melul nu ko neex mu delloo ko jaar ca marché ba jënd fa ñaari jéebéer mubaarak ak mabluk yóbbu këram ñaar ñooñee sunu wasila yépp ñoo leen jur ñaar ñooñee yàlla may na leen képp ku ci jur doom ju góor su àggee ci masóor day am maarifatu billaahi te kenn du ko liggéeyloo ne damaa dem nuyu alxaaji Abdou Aziz ni ko alxaaji Abdou daa am lu ma bëggoon mu ni ma loo bëgg man ko dama ko ragal a wax mu ni ma sëñ Asan waxal rek su ma ko mënee def su ma mënul wax la ngant lii man ko alxaaji Abdou damaa bëggoon maarifatu billaahi ci sa loxo maam Abdou ni ñokke dëju ni ma war na ma mën naa ko waaye dama lay digal li gën ma ne ko alaaji Abdou lu gën mu ne ma lii nga ma laaj mu ngi ci sa kër baay dellul cana ba nga nax mag ña jay leen bàkk leen way leen tëggal leen junjung yi bañ gërëm la nee na jox la li nga may laaj nee ma ñibbi cana ba soo ma miraasee wenn fas laa amoon ma yeewi fasoo jox ko nitu yàlla sëñ Baye Coon Cissé nee moom laa ko jox nee li ma ci xam na ngeen liggéey salaatul fatiha nee liggéey leen salaatul fatiha mooy course bi sama baay Sëriñ Canaba Mor Seck képp ku mos a tarbiya ba nga am maarifatu billaahi dog ba mu la jox kalimatul xaq mu nga ci biir laa ilaha illa allah ne kalimatul xaq mag ñi dañ koo tudde aarifina billaahi